waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñett téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala lu numéro 329 ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngat jikko par jikko tolloon ci jikko diisoo naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon diisoo ci mbiram yépp loolu dugaloon ñu ñuy nettali xaswatul ahzab ndax ay diisoo da cee am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci doon diisoo tolloon ci Nuaym jëf jooju mu defoon nga xam ne benn waay bu bokk ci waa Xatafaan daal di tuub nag dugg ci lislaam bi mu duggee ci lislaam nag mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy digal ci mu mën a def nag pexe mu daal di def pexe mu rëy mooy fexe ba jaxase diggante yahuud yi ak yeneen yéefar ya fexe ba ñoom seen biir dimbalante bi waroon a am seen biir ak ànd gi waroon a am ànd bañ mën a bokk xeex yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola dañ fexe ba ab xuloo di dox seen diggante ak ñaaw njort loola waral yahuud ya génnaat ca guerre ba nangootuñoo àndaak ak yeneen yéefar ya ca des loola it wàññi lal jullit ñi njàqare lu rëy loo xam ne moo leen gënoon a jaaxal sax ci guerre bi ndax yahud yi fu ñu placé moo doyoon waar mooy dañoo placé foo xam ne ñoom bu ñu jógee rek dañuy daal di mën a agsi ci fii jullit ñi am ay kër daal di mën a jàpp soxna yi jàpp doom yi te loolu xam nga ne moo gën a metti kay guerre moom nga rey ko sax moo koy gënal nga jàpp ay soxnaam ak i doomam soxna ya ku leen jàpp mar day taali sutura da ci xaawiku nit ki buñ jàppee soxna mar day taali ci guerre ña ko jàpp jaam lañ koy def di mën a sëy ak moom di mën a def yeneen ak yeneen yooyu yëpp day xaw a doy waar lool loola moom ab jullit moom nga rey ko mu faatu ci guerre bi moo ko gënal nga gañe ko ba mën a jàpp ay soxnaam ak i doomam di leen def jaam ak yee cay topp kon loolu du loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko dimbalee jullit ñi ci guerre bi leneen ndimbal nag daal di ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon ñaan di ñaan yàlla wàccee ndimbalam nag yonent bi daal di ñaan ni yow yàlla yow mi nga xam ne yaa wàccee téere bi gaaw régler
notal kuréel yii yàlla not leen naka mu ñaan borom bi tabaraka wa taala ci mbaaxam ci yërmandeem daal di nag wàcce ndimbalam lu mag la nag ndimbal la mooy lan mu wàccee ngelaw ak militaire yoo xam ne gisuñ leen fa arsalna alayhim rihan wa junuudan lam tarawha ngelaw loo xam ne sonal na yéefar yi lool fañ nekk ndax dafa boole sedd ak tar dem ba nga xam ne seen cin yi sax daf koy këpp lépp luñ teg rek ngelaw li dana ko këpp mooy ngelaw yu am doole yooyu nga xam ne du la may sa jàmm moom fom la fekk foo jaar danga fa jóge moom ngelaw loola borom bi tabaraka wa taala xiirtal ko ci seen kaw ak nag yeneen militaire yoo xam ne ñoom gisuñ leen amaana ay malaaka lañ wala ci militaire yi borom bi tabaraka wa taala ay militaire am yaatu nañ ci génn guddi ci guddi yooyu nga xam ne ma nga sedd ànd ak ngelaw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di yónni Xusayfatu bnul Yamaan pour mu seetal ko seen xabaar ñoom yéefar ya ba Xusayfa demee xool gis leen ñuy préparé pour dem ndax mënatuñu faa toog mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal ko ci muy nag lu rëy ndam lu rëy loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko defal jullit ñi yéefar ya noonu lañ jële seeni bagage delluwaat te amuñu lañ bëggoon mooy dañoo bëggoon a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañ jullit ñi nangu Madina fay l'islam lañ bëggoon yépp yàlla defalu leen ci benn yàlla daal di def ak kàddoom mooy kàddu ga kawe kàddu gi yéefar yi doon kàddu ga suufa moo tax mu ne wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya yàlla daal di dimbali jullit ñi ñële dem te amuñu dara ci lañ bëggoon jullit ñi yàlla sàmm leen aar leen ñu gën a am kàttan ñële naagu xam ne nag kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom seen kàttan mënu ko fee jële parce que tey dajaloo nañ ca dajaloo ba gën a mag te gis nga mënuluñ ko dara kon loola jural leen ak naagu jural leen it ak réccu ñu xam ne kii ñuy xeex daal bàyyi ba ñu bàyyi ko waaye dara lañ ko mënulul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nag delluwaat Madina waaye nag ba mu delloo nag Madina ba nga xam ne jàpp na ne guerre bi jeex na mu dugg ci kër Ummu Salama di sangu Jibril fekk ko fa daan ne ko moo nax dangaa teg sa ngànnaay malaayka yi di ñoom tegaguñu seeni ngànnaay mooy jógal ànd ak ñi ànd ak yow ñépp ngeen daal di dem ca Banu Qurayza ne ko man day maa ngi dox seen kanam te dana sànni ci seen xol ya ak tiitaange Jibril daal di départ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle ñu woote ci dëkk bi ne képp koo xam ne day yaa ngi dégg tey topp bu mu jullee tàkkusaan lu dul ca waa Banu Qurayza muy ca yahud yooyee nga xam ne ñoo wor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw bokk si ci guerre bi ginnaaw biñ amee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay accord yoo xam ne dañ cee signé woon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee guerre ak yéefar yi ñoom ñii duñ dimbali ñooña waaye ñu daal di koy wor ñoom yahud yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bàyyi fi Madina ibnu Ummi Maktum daal di jox drapeau ba Ali ibnu Abi Talib ñu daal di départ jëm ca waa Banu Qurayza Ali départ biñ demee bay tolloog seen tataya Ali dégg ca ñoom koy wax ju ñaaw jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di départ génn ànd ak muhaajiruun yi ak lansaar yi ñu jëm ca waa Banu Qurayza ñoom ñëpp ñu daal di départ biñ demee ba ci yoon wi tàkkusaan dab leen ñu daal di werante ñu wuute ñenn ñi ne tàkkusaan gi dañun duñ ko jullee lu dul fa Banu Qurayza comme ni ñu ko yonent bi digalee ñenn ñi ne yonent bi day lam ci jublu woon mooy ñu gaaw génn waaye jubluwuñ ci woon ñuy sànk waxtu wi di ko bañ a julli te fekk jot na ñu daal di julli ñoom ci yoon wi waaye ñoom ñaari kuréel yépp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgëral wan ne liñ def lu am la kon loolu day wan ne ijtihaad ci jii diine ci yi nga xam ne mënees na caa ijtihaad loolu lu mën a nekk la foofu ñaari kuréel yépp ku ci ne la nga def dëgg la ndax dañoo déggee fa yonent bi waxe ñee dégg ne lam ci jublu mooy ñu gaaw dem te ñoom gaaw nañ comme que gaaw nañ nag ba ña nga ca yoon wa te julli jot na nañ julli ñee dégg ne ñoom lam ci jublu mooy buñ jullee fu dul foofa kon nag ñoom duñ jullee fu dul foofa ñu daal di dem ba foofa ñu jullee fa kon ñoom ñaar ñëpp wuute nañ de waaye ñoom ñaar ñëpp ku ci ne def nga ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di ñëw ñoom jullit ñi toll ci 3 junni ba agsi ci tata yi nga xam ne waa Banu Qurayza fa lañu làqtu waa Banu Qurayza mooy yahud yooyu dañoo tabaxoon ñoom ay tata mooy ay kër lay doon yoo xam ne doo ko mën a tëb ci bunt yi doo ko mën a ubbi doo ko mën a tëb ndax dafay gudd bunt yi doo ko mën a ubbi nga xam ne bu guerre amee wala ñu tiit ci dara dañuy dem dugg fa làqtu fa bu ko defee kañuy geeral du mën a agsi ci ñoom ñu daal di ñëw daal di leen di wër ndomba ñee dugg ca biir bañ a génn ñoom it ñu toog rek wër leen ndomba di xaar ndax seen dund bañ yor ca biir yàgg day jeex te buñ xiifee danañ jéem a wut pexe ñaare nag ñoom yahud yi ñu daan waajal seen bopp lañ maanaam boo leen bëggee wër ndomba it man na faa yàgg lool man nga faa yàgg ndax ñu daan waajal seen bopp lañ lool ci côté yooyu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wër leen rek toog bañ demee ba mbir ma tar ci ñoom yahud yi ka leen jiite di Kaab ibnu Asad daal di leen di wax ak ñoom yahud ya gaaral leen daal 3 mbir ba ci njëkk mooy ñu daal di tuub dugg ci lislaam booba moom buñ ko defee seeni alal ak seeni deret yépp dana mucc ndax yonent bi moom du rey jullit même bu doon ne ndax waxuñ dëgg sax waaye jëmmi ne ñoom dugg nañ ci lislaam booba dañuy daal di mucc mu ne leen yéen de xam ngeen ne moom mii di yonent bi day ab yonent la loolu moom xam ngeen ko xam ngeen ne it moom ngeen fekk ci seen téere yi kon xalaat bi mu leen njëkk a jox mooy nañu wàcc dugg ci lislaam ñaareelu xalaat bi ñoom seen bopp ñoom yahud yi nañ rayal seen bopp seeni jigéen ak seeni sët ak seen mooy xale yeeg yépp ci seen bopp buñ leen rayee ba pare ñu génn nag yor seeni jaasi xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi bañ man gañe leen wala ñu ray leen bañ jeex tàkk wala muy ñetteelu xalaat bi mooy ñu xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisub gaaw ndax jàpp nañ ne bisub gaaw ñoom duñ ci xeex bu ko defee ñu bett leen ci ndax bisub gaaw ñoom dañ leen a aaye ñoom yahud yi ñu xeex ca ñoom yahud ya bañ ko wuyu ci 3 yooyu mu leen woo yépp maanaam 3 yooyu yépp daal benn arrangé wu leen ci dugg ci lislaam gi moom xalaatuñu ko rey seeni
njabootit génn xeex ak yonent bi loolu xalaatuñu ko xeex ci bisu gaaw yi xalaatuñu ko ba loolu amee nag Kaabu ibnu Asad daa di mer bi meree lenn rek moo ci sës mooy ñu ñëw nag wàcc ci atteb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñëw ne ko yonent bi daal ñun ñi ngi nii léegi wàcc nañ ci sa atteel yaa xam looy atte ci ñun mooy ñu jébbale seen bopp waaye nag njëkk ñuy def loolu jéem nañoo xam lan la yonent bi nar a atte ci ñoom ñu daal di yónnee ci Abu Lubaaba moom dafa amoon ak relation ak ñoom di ko diisoo ba xam bu ñu wàccee lan la yonent bi nar a atte ci ñoom te Abu Lubaaba moom ay alalam ak i doomam dafa nekkoon ci place boobu nga xam ne ñoom yahud yooyu ñoo fa nekkoon Abu Lubaaba biñ ci diisoog ñoom yahud yi ba mu ñëwee pour ñu diisoog ñoom mu gis jigéen ñay jooy ak xale ya mu daal leen yërëm ñu ne ko ndax dangaa gis ne daal mën nañoo wàcc ci atteb yonent bi muy jébbale suñu bopp Abu Lubaaba daal ne leen waaw waaye mooy dañ leen di rendi moom li mu gis mooy yéen bu ngeen nangoo jébbal seen bopp yonent bi moom da leen di rendi moom da leen di rey de waaye ndaka mu def loolu moom Abu Lubaaba mu xam ne nag war na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que warul woon a wax secret bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la Abu Lubaaba def kooku ci dars yi di ñëw lañ koy àggale insha allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wa anil mahaliki farja'i lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i hadha al-kitab kitabuhu yahdi ila al-mutawarri'i hadha al-kitab kitabuhu yahdi